déglooti leen ma jukkil leen li gën a fës ci ëtt yéenekaay yi léegi leer na amatul xiini mii ne Walf Quotidien ci xëtamu njëkk duñu xamal ne waa APR Alliance pour la République boole nañ seeni dëbës ak i seeni calba njangaan def benn bloc booloo nekk ci ginnaaw Amadou Ba le quotidien firndeel ko dal ne président Macky Sall gën naa dëgëral kóoluteem ci candidat bii di Amadou Ba delloo na soutien am te it di sàkku ci militangam ak it responsable APR yi ñu jàppale ko moom candidat Benno Bokk Yaakaar bi ba élection présidentielle yi ñu dëgmal mu jël raw gàddu gi le Témoin quotidien lañu ci njeexantalu réunion gi ñu doon amal démb ñeel secrétariat exécutif national seen waa APR xamle nañ ne dinañ taxaw temm ngir dooleel seen candidat le Témoin di ñu xibaar ba teyit na menn président Macky Sall képp moo fa jël kaddu keneen waxaatul bés bi le jour daal ne Macky sànni waat na jënam wi ci ndox mi ab métaphore la maanaam nee na tànn gi mu ko tànnoon du hasard tey jii la ci gën a dëggu nee na it ne responsable APR yi dem campagne la ji ko moom candidat Benno Bokk Yaakaar bi mu teg si ne moom góoru Ajaratu Marème Faye Sall bi bu ñu bàyyi réew mi dem ci ay loxo populiste junju doy na borom xel journal E-Media bi dollu ci ne ca Louga ga mu nekkoon di campagne moom Amadou Ba delloo na fa njukkal président de la République son excellence Macky Sall daal di fa xamle ba tey ne bés bu ñu ko falee dina jëlee validité passeport juróomi at yóbbu ko fukki at Macky Sall libère l'APR moom la ñu gis ci xët gu njëkk Sud Quotidien yëglekaay bi ne mobilisation bu takku la ñu def ci ginnaaw Amadou Ba ngir ngoonal 24 mars di datu palu njiiti réew mi ñu gàddu ndam lii direct news di ko dëggal daldi ne Macky ab mobilisation la woote l'observateur xëy di ñu yeggee lees waxul gi am ci dil bu yees bu président Macky Sall ak Amadou Ba samp tribune yéenekaay gis ni ñoom ñaar ku ci nekk day jaay sa morom ne maa la gën a mbong tegante xel la ñu nekk di def ñu def ab jéego dem yëri xët gu njëkk Dakar Presse lu mu wax moo di ca kasab Cap Manuel ba ñu ne Ousmane Sonko ak candidat bii di Bassirou Diomaye Faye ñoo ngay defar seeni walis ngir waajal génn journal bi yokku ci ne président Macky Sall nee na gouvernement am nañu gën a farlu jëm ci loi d'amnistie bi nu mu gën a gaawee ñu gaaw xooli journal L'Info mu xëyee weneenub candidat di Déthié Fall mobilisation ak engagement la daal di woote ca Mbirkilaan Koungheul Koumpentoum ak Tambacounda ku xëy fajar di jooy yaa xam ki nga deele réew mi quotidien nañu waa PDS parti démocratique sénégalais xaddi wuñu dañuy dem ba jeex ci seen xeex bi ngir ñu dàqal processus électoral bi ba saisiru sax ci kanamu cour suprême libération ci coow loolee la xëy di wax ñu wax ci l'accident bu am diiwaanu Tambacounda l'observateur di ñu xabaar ne ab camion akub 7 places ñoo mbëkkante ba juróom-ñaari doomu aadama faatu ci te ci ñoom amoon na ci ab liir bu toll ci ñeenti weer tabbat yadda inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yal na leen yàlla yërëm te xaare leen aljana ñu yendoog jàmm aljana